la ilaha illallah la ilaha illallah pindee ne yaxus yaa ngi daan entraînement topp tefes gi mën a jël 50 kilos fu nekk nga daw jëm fa tey jii nga yeewu sa salle de bain bi mënu cee dem boo bëggee tuur ndox dañ laa wut foo tuur ndox amuloo loo ndékki amuloo loo lekk yére yi li muy rafet rafet doo ci génne benn machine yi sol appareil yi lu mu sone sone dutoo wujj montar yi doo ci takk benn parfum yi gën a neex doo ko xeeñoo sa soxna yi di la romb di bàggante te amuloo ci kenn ko ci mën a tëddalati sa doom yi amuloo ci kenn ko ci mën a yónni loolu mooy bi woppus nee na yaxus wax nag dem na dañ teel yi bu roog a ne kër set anamu nag léegi nee na Sëñ Tuubaa nee na jàmm bi bu ne ñaawu tëdd bu boobaa asamaan si dafa may baat yu ciy déroulé di naaw ci kaw naan yëpp nu adama attractu dunya ami dunya tarakat ka waa ju bëggoon civilisation bu xëyee raggu diwu xeeñoo parfum waram ñaawu jooju tëdd ci suuf moom moo bàyyi adduna wala adduna ko bàyyi geneen kàddu jaar ne yëpp nu adama a jamaata dunya ami dunya jamaat ka waaw yow bokkuloo woon ci benn daayira amuloo temps foo romb yàgg yow si caabi di yëngal bu ñu waxee nga ne maa ngi xëy foofu nga tëdd dajale nga adduna wala adduna la dajale geneen kàddu jaar fi yëpp nu adama xataltu dunya ami dunya xatalat ka léegi yow yaa rey adduna wala adduna la rey loola mooy waxi mag dem na dañ tali ñaata at nga sonn ngir tabax sa kër gi ñaata nga daj ci jënd lal bi nañ ko génne kër gi tey oto bu rafet bi nga amoon dégguloo benn néew boo xam ne 4x4 bi mu jëndoon ci lañ koy def wala oto bi nga am nañ wooyi fee rek oto bu ko mën a yóbbu beneen di seet oto bu leen neex ñu teg la ci yóbbu bàyyi nga kër gi bàyyi nga alal gi dagg war na mbaam mooy teg nañ la ci jàkk ñëpp a ngi lay séen nga ne dagg nga jëm ci tukki bu sori boo xam ne loo yóbbale wu boo ko jëriñoo lu fa waay jaay dana jar say bokk suul ñëpp dellu ci kër gi moo tax Sëñ Tuubaa nit ki boppam ay bokkam alalam jëfam sa bopp saa yoo noppee mën a lekk ñàkk nga sa bopp say bokk buñ la suulee ñàkk nga say bokk sa alal buñ del see miraas ko ñàkk nga ko sa jëfa ca des nit ñi ñibbi nañ de amatuñ jotug ñaanal kenn fàtte nañ nit ñi bëree bi ak football bi yóbbu na leen ba fàtte nañoo ñaanal ñi ci armée de ku fa jëfut lu la jariñ nag perte nga te raay ba yàgg na te lu waay yóbbale wu du la jariñ ndaw laa am naa 20 ans borom 20 ans faatu na 27 ans borom 27 ans faatu na 30 ans borom 30 ans am nay million ba nag faatu am na ku judd faatu ku doon mag faatu foo toll nit toll na ni faatu fii ngay toog di wax sa moroom a ngi ñu koy doggali xamuloo nooy tudd suba nga nekk ci li la neex rek amuloo kersa faaliwuloo kenn ah defal lu la neex faaliwuma kenn lu la neex defal